is not like a teacher for Gambia talent promotion. Understand? A little dicker is a Gambian, you body hammering. Understand what I swear? Because mantamit, I'm not the body low hammering, definitely for the dicker in the hammering. Because my come now, Sonic is behind the scenes, need to do that they have. Why do you have a big problem? Legal even more open. So, the fee. Just now, netamit powers mge ak fat samba ak team bi nyom sai nakal chadi sa aida ak gay so neke nit ku es sanga ñew ku janga dañ la lay yaatal jox la chance bi understand so dañ ngeen wara jël advantage bobu tamit ngeen understand tamit janga neku ne am nit ku la dem be bu gala jox am am rek ubil na la bu ndam wey understand wala experience nit su demé be mu ne mom na ko jola xam xam ubil na la bunta ngay na sa wala isma la ni ci la joye halis halis bi dafa ji ma ci la joye xam xam bi right now yeen loyena janga fi ni mu ngena cholen pere janga mu ngena baña jiriñ gambia talent sa mu ngena dem liguey feneen way xam xam bobu gambia talent mu nu ko ni ci sen bopali dugal nako fa hor rek na sa wala experience so motax fo ngeen ja pa sen janga bi ak fay nga ak pass pass na sa wala experience ngeen xam because man dama don jangale fi amna ñoo xamne amna student different Mohammed Ken Bouquet wa way dafa am different characters dang day gis student yo xamne amna ñoo xamne ñu make nañ ko amna ñoo xamne meeguñ ko because of depending on ñom sen commitment ak sen seriousness understand what I say so Tiju dina la bëgg yobu tuti rek ci ligéy bay mu rafet ñu gis ne yaangi won Gambian talents di fi don teach mu nek contract base at the end of the day not everything linga buga sax modé am because sometimes nga am student yo xamné ñu melni fatu you know sun waré zoom ñu zoom la out instead of zoom la in so mo buga xam rek ku nga wax ak ndaw yi si bay bu rafet o gina bu rafet comme noko waxé xam xam nit mën na la ko jox waye yow fo buga dem yow ya ko xam deugala lolu xam nga man fat samba man comme nekut gambia talent man ligéy na paradise radio ligena mediamatic ligena paradise tv ligena I africa ligena fatu network ligena gambia talent ligena kora fm on a sanga so ligena daily observer ligena place yu bari ci deka bi on a sanga wala sa way place yu ma ligey ni yep dama day dem fofu yep aruna drame barka demba dem na fo dema ci goudi dem na ci lamine kande dama day dem fatu camera dama day wa mom be ligi dama ko text ñom ñep man fuma dem ligey man suma ligey moma fa yobu man liggey moma day bol dama am ay xarit ñoo xamne suma xarit len liggey bolé wu man ni soxlo ma xarit ci liggey suma ñëw ci liggey kay liggey moma fa indi dama liggey luma wara liggey bes bu ma xamé né nak suma liggey légui mënuma ko fé def oh amna fenen fuma bëgga dem parce que man dama gomné dama wara always dama wara advance on instant way légui santa yalla dem na bi ma setup mana suma system am production bo